Assalamu alaikum. Internet yo sen media TV yi ño ngi len di jajeufel te di len wax ngeen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu len koy faté dé len koy aimé bu baakha baakha baax gaay ñun ñëpp nan andando ñaanal suñu gaynde U17 yi nga xamanteni ci ñanga fofu ci Indonésie di fa jouer Coupe du Monde bi nga xamanteni ci catégorie bobu la ñël ñom nak gaynde Sénégal yi tay inshallah tay midi lañuy jouer sen match bu ñëk à partir de 12h wala gaay midi lañ koy jouer tay contre Argentine mu nek nak gaay match bo xamanteni ci ñogi ci xaar gaynde Sénégal yi mu nek Amara Diouf ak ñoñam ñogi leen di ñaanal ndam sen sélectionneur bu nek Serigne Saliou Dia néna Coupe du Monde bi nga xamanteni ci la nek match yi nga xamanteni ci dañ koy wara jouer dañ ko wara jouer ak xel jouer ko stamit ak ben esprit bo xamanteni ci esprit guerrier la taxaw deugal suñu bop continuer stamit di jël plaisir ci terrain bi di tamit jema progresser ci bir match yi nga xamanteni ci dañ koy jouer ci bir mondial bobu muni nak dañuy dem fim toll ni mom équipe bi ñepp yam ay chance parce que ñepp fim toll ni 0 point lañu am donte Argentine jouer na 4 demi-finale Pologne mi ngi ci 4 participations ñun donte ay novice lañ ci ay bes lañ ci ñun dos tamit on a notre mot à dire wala ñun dos tamit war nañ ci mëna woné suñ bop mom sen entraîneur muy Serigne Saliou Dia lool la rotal avant tay match bi di tambali ñom gaynde Sénégal yi gaay comme ni mo leen ko waxé 12h contre Argentine lay doon boudé attaquant Chelsea bi nga xamanteni ci moy Nicolas Jackson Nicolas entraîneur mu nekk Mauricio Pochettino waxat na ci mom néna Nicolas Jackson processus bi nga xamanteni ci mom lay top mi ngi koy top bu baakha baax li nga xamanteni ci nak mo nekkon sama gis gis ci mom lolou ba legui changé wul Nicolas Jackson dama ko gëm te gis na dina duggal ay bi yu bari barki dem nak duggal na 3 bi contre Tottenham mais Nicolas Jackson bis bobu mënon na duggal 6 bi limo koy wax rek moy mu gëna calme mu gëna dal mu détendre bu baakha baakha baax te gëm na ko ak temps bi luñuy gën di dem Nicolas dina gëna woné bopam té bi yi mu duggal 3 kérok gëmna dina ci duggal yu bari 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 fi ak saison bi di jeex parce que luñuy gën di dem nervosité di gëna wañéku muy gëna téy di gëna aborder match yi ci ni nga xamanteni ci non la waré entraîneur mu nekk Mauricio Pochettino mo wax lol ci mom mom Nicolas Jackson gaay photo bi ngeen di gis ni li barki demb la match Europa League Maccabi Haifa bu Abdoulaye Seck nga xamanteni ci ñom club israélien lañ ñom dañ doon dalal espagnol yi nga xamanteni ci ñoy wa Villarreal ci nak gaay match bi ñom Israël ñom ño dalal biñ dalalé ñom Maccabi Haifa dañ doon def 1 minute de silence pour ñi nga xamanteni ci ñoy wa Israël gaay ñaari joueur yi mu nek Aïssa Mandi nga xam mom joueur algérien la ak Elias Akomash nga xamanteni ci momit joueur marocain la ñom ñaar ñepp bokku ñu won ci 1 minute de silence bi dañ ko boycotté bo len compté joueur yi taxaw 8 jours lañu wala ñaari jours yi mu nek Mandi ak Ako Mash ñom ñaar ñepp bokku ñu won ci 1 minute de silence bi mu nek lo xamanteni ci ñepp ngoy rafetlu ci aduna bi parce que ñom Israël japp na ni li nga xamanteni ci mom lañ nek di def ñepp dañ leena wara won ni nekku len ci yoon wala nekku len ci yoon gannaaw gi gaay Erling Haaland demb wala demb Haaland dafa publier dal ni aucun enfant innocent ne mérite de mourir dadi def pay wala ko and ak ñaari xalé yi mu duggal photo bi mu and ak ñaari xalé yi wala li yo stamit gaay dafa am lo xam dañ ci dañ ko ci dégg hein parce que aduna bi xam ngeen ni fof ci Palestine Israël dañuy japp rek di ray xalé yi mom nak Haaland neena ben xalé bo xamanteni ci innocent la warul dé mu nek lo xamanteni ci gaay lu am solo la donte bu ko waxul directement au stamit ñu dañu gis ni mom Haaland indirectement la ko wax mu nek lo xamanteni ci lu am solo la budé pulga bi mom Lionel Messi nga xamanteni ci jox nañ ko 8e ballon d'oram bam yobbu ko fof ci États-Unis Messi nak gaay demb ci guddi ci sen noche d'or bi nga xam dañ ko organiser won pour salgal Messi ak ballon d'or bi nga xam jël nako fof ci Inter Miami bi ñom dañ jouer ñom Inter Miami match amical contre New York City mais gaay New York City sax mo leen mujjé d'or 2 buts à 1 avant nak xew mi di tambali match bi wala gaay Messi présenter na ballon d'or bi fof ci États-Unis présenter nako club mu nek Inter Miami mais nak gaay nek joueur bo xamanteni ci présenter na ay yoni yon ballon d'or bi fof ca Barça présenter nako fof ca France fof ca Paris Messi présenter na ballon d'or bi fof ca MLS ba ci Inter Miami mom moy joueur bi nga xamanteni ci MLS ba voilà mom mo fa ñëk yobbu ballon d'or daat ko fay présenter mom pulga bi lolu gaay demb ci goudi la won budé Milan terrain FC Barcelone bi nga xamanteni ci moy Oriol Romeu
Romeu nak gay directeur bu Girona ba nga xamanteni ci fa la joge mom neena mom dafa bëgg indi wat Romeu fofu ci sen club bi neena nak mom dinoko jema wala neena dinoko jem dinañ fexé ñom luñu jotta waté ci sen joueur bi neena nak mom da fay japp ni lool lu metti lay doon wala dina metti mu jëlewat ko ci FC Barcelone indi ko fofu ci Girona mais nak neena du nek lo xamanteni ci lu impossible la neena luy mëna nek lay doon donti dina metti parce que ñom dañu bëggat sen milieu terrain bi nga xamanteni ci ci été bi la dem ci Barça mu nek Oriol Romeu budé club manquiné bi mu nek Manchester United bi nga xam ñom dañu ne ci ay jafé jafé Manchester United nak gaay ñom dañu bëgg attaquant bu Porto bi nga xamanteni ci moy Mehdi Teremi wala gaay Mehdi Teremi néna actuellement Manchester United mo ngi chambar ay mbiram pour dat koy renforcer attaquant bi wala mi ngi non gaay Teremi bi nga xam ci Porto la nek United ñongi ci ay tankam gaay dañuy delu wat fofu ci Liga Espagnole ba Roberto Carlos wala mom kéro dafa gissante ak Bellingham ci sen séance d'entraînement yi mom nak mune jot Bellingham bu mo koy giss ci terrain bu muy football daf may jox Zidane lu ci upp Zidane lamay jox mais nak parfois ni muy jouer da fay melne Raul wala gaay xam ngeen Zidane milieu terrain la won ñu bari dañ koy mengalé dañuy jël Bellingham diko mengalé ak Zidane mais Raul mom attaquant la lolu gaay moy woné ni jot Bellingham milieu terrain la bo xamanteni dafa am ay dispositif yo xam da koy permettre mu am beutu wala mu am flairu attaquant de pointe lolu tamit mo koy may muy duggal ay bi yu bari fofu gaay ci Liga ba xam ngeen wéru Octobre bi nga xam ci lañ genn entraîneur Atletico de Madrid bi nga xamanteni ci moy Diego Simone mom lañ fa tab mu nek entraîneur bi nga xamanteni ci mo gëna xarañ mom nak Argentin bi muy Simone gis ngeen ko ni jox nañ ko trophée meilleur entraîneur ci mois d'octobre bi nga xamanteni ci mom moko jël fofu ci Liga Espagnole ba budé club bi nga xam moy Villarreal bi ma doon wax sank gaay Villarreal xam ngeen dañu dak sen entraîneur bi nga xam mo fa nekkon muy Paqueta wala Paqueta bobu nak gannaaw bañu ko daké actuellement Villarreal ñi ngi chambar ay mbiru Marcelino Marcelino gaay mo nekkon ci Olympique de Marseille yagu fa fim toll ni gaay Villarreal ñogi chambar ay mbiram parce que dañ ko bëgg signer mu daadi ñew remplacer Paqueta bo nga xamanteni ci dakk nañ ko ci banc bu Villarreal ba budé légende italienne mi nga xamanteni ci moy Paolo Maldini ay mbiram tamit Al Ittihad ñong koy chambar Al Ittihad moy club bu Karim Benzema ak Ngolo Kanté fofu ci Arabie Saoudite ñom dañu dakk sen entraîneur ba nga xamanteni ci mom modi Santo ñom nak media yu bari doon wax ni entraîneur français moy sen priorité wala loolu lañ doon wax nan entraîneur français moy priorité club bi nga xam moy Al Ittihad mais tamit gaay japp len ay media ba ci Fabrizio Romano wax nako néna italien bi nga xam moy Paolo Maldini Al Ittihad ñongi chambar ay mbiram mom ancien directeur bu Milan bi pour dat koy tab mu dal di nek sen entraîneur gaay sen media TV le woy len di abonner di aimer bu len nexew stamit ngeen di partager